asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal ci seen bi ñuy wax Fathul Azim TV tey nag ñu ngi fii kër maam Cheikh Ahmadoul Kabir di waajal liggéey boo xamante ni mooy finiru jumaa ji nga xamante ni mooy jumaa yi maam Cheikh Ahmadoul Kabir ñu tàmbali woon ko bu yàgg ba tey liggéey bi nag toll ci finition yi nga xamante ni ci la ñu toll nii ngir kat ñu ngi dëgmal événement bu mag boo xamante ni incha allahu rabbi mooy tijji jumaa ji nga xamante ni mooy jumaa yi maam Cheikh Ahmadoul Kabir ngeen gis mbokk taalibe yi nii ñu nekk ci li nga xamante ni mooy wàccee karo yi pavé yi nga xam ne moom la ñuy def fii ci digg ëtt bi ñu bàyyi leen rek ngeen déglu sunu jëwrin Sayer Bay mu wax ci li nga xamante ni mooy setal bu mag bi ñuy wàcc dimanche bi ñu jëm incha allahu rabbi fii nga xamante ni mooy kër maam Cheikh Ahmadoul Kabir. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziare ñoo ngi jiital ci nuyoo yi ak ziar yi Cheikh Sayer Mbaye di ñaan suñu borom mu guddal aw fanam wéral ay ciram sàmm ko sàmm njabootu maam Cheikh Mbaye gi yëpp radiallahu taala anhu ginnaaw nuyoo bi nag ñu leen di xamal rek ne incha allah ñoo ngi woon fii ci jumaay kër maam Cheikh radiallahu taala anhu doon wàcce pavage yi nga xam ne moom lañ war a def ci ëtt bi ñu doon àndoon ko mbokki taalibe yi yëpp ci ndigalal sëriñ bi oto yi di ko indi ñu di ko wàccee ngir fas ko yéene def ci ëtt bi ñoo ngi koy xamal mbokk yëpp ne kenn ku nekk ne déglu daal oto bu ñuy wax ne daal mi ngi ñëw incha allah bala moo yegg si ñun ñëpp ñu dajee incha allah ba bu yegg si oto yi yeggsee rek ñu mën a wàccee lépp ba nga xam ne ki koy liggéey dina yomb ci moom ginnaaw loolu nag ñu leen di fàttali dimanche incha allah ci la ñu war a nettoyer jumaa ji yëpp ci kaw ba ci suuf ak ëtt bi yëpp ñu fomp ko ba mu set liñ ci war a bale ñu bale ko liñ ci war a raxas ñu raxas ko ñoo ngi koy yëgal mbokki taalibe yëpp képp koo yëg rek na ko jot li moroomam muy dimanche ak jàmm incha allah ñu fas yéene raxas jàkka ji ak nettoyer ak li ci aju tali yéeg yëpp rek incha allah kon képp ku ko yëg rek na ko yëgal moroomam asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi tey loolu lañ leen indiloon ñëwoon fii ci kër maam Cheikh Ahmadoul Muxtaar ci liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy def fii
ci wàllum jumaa ji incha allahu rabbi ñu leen di dox daje incha allah di ñaan dimanche bii ñu jëm incha allahu rabbi nga xamante ni ci la ñuy def setal général bi di ñaan rek ñëpp teewoo ko barke maam Cheikh Ahmadoul Moukhtar Serigne Sayer Mbaye yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ak njabootu maam Cheikh Ahmadoul Moukhtar Mbaye gi yëpp jërë ngeen jëf.